ñu ngi ci Photoshop ba léegi créé nañu document bu bees mais li ñu ci intéressé mooy ñu ubbi ci image wala ñu importer ci benn ci biir document bu ñu war a joobee mu ngi mel ni rek temps bu ñu doon def ay collage école primaire lii mooy doon feuille blanche bi après dañ daan récupérer ay image fu nekk taf ko ci taf yu rafet nag yeneen yi sax dañ ko daan koppati ba mu rafet taf ko ci suñu feuille blanche bi loolu la ñu doon def ak Photoshop c'est pareil c'est que Photoshop dafa gën a technique mais benn la rek. La plupart du temps dañuy am fii benn support de base après ñu glisser ci ay photo ay images yu ñu dagg ba pare ay effets et cetera donc fii am nañu possibilité ubbi fi ab photo ak ci format bu mu mënti mel ñu importer ko ci format bu ñu bëgg mu nekk pour mu mën a nekk méthode bi gën a simple mooy fichier ouvrir bon fii am nga ubbi fichier ci pec wala aussi yeneen fichier par exemple Photoshop bon man photo bii laay jël dama ko téléchargé woon yéen it mën ngeen a jël taf bu leen neex seen machine ñàkkul taf photo bii bu ñëwee format bu muy indaale lay maintenir gis ngeen fii beneen onglet créé wu na waat fii nii juste là fii moo nekkoon format bu njëkk bi bii mooy taf bi ñu tijji woon sànq bu ngeen seetloo bu baax ñoom ñaar dañoo tàqaliku photo bi su ma ko bëggoon indi fii ci document bi am naa possibilité yu bare pour mu mën a nekk mais beneen ci possibilité yooyu noonu mooy importer ko simplement ci biir document bi yoon duñu def fichier ouvrir mais fichier importer la ñuy def wante nag attention am nañu fii ñaari importer yu bokkul dañoo wute am nañu importer et incorporer mu amaat importer et lier différence bi nag am na ay avantages ak ay inconvénients dama lañ koy leeral ni mu gën a gaawee parce que ñu ngi ci début Photoshop fii importer la ak incorporer mu ngi mel ni ma jël benn photo rek daf ko fii alors que importer et lier moom visuellement photo bi di nga ko gis mais feneen lañ koy stocké moo tax ma ni bu dee da nga importer lier benn image ba image bi nekk fii après nga jum supprimer ko fële ñu ko stocké moo xam ci ab dossier la moo xam it da nga modifier turu image bi bu boobaa image bi day manqué fii nii day disparaître moo tax man ma leen di conseiller ngeen importer incorporer yoon bi benn la rek onglet bu bees tey di jéegu fii après ngeen importer seen image seen photo bi ñëw na fii seen biir document lii mooy deux façons pour tijji image yomb na loolu nag dinañ ci jàng ngir def ci ay modification ci lii yëpp pour ouvrir ay image wala ñu importer incorporer beneen image